xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tàlleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal démb ginnaaw bañ ko mayee akub liberté provisoire yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel kii di Badara Gadiaga ne lu leer ba am moom mooy ko ne dañ ko daal di jàpp ci réewu Sénégal daal di ko fiy kidnappé ci lu tolloog 150 jours waaye nee nag ginnaaw ba li ni mel amee du ay avocat du sénégalais yi du membre société civile bi du presse nationale ne ñëpp ñoo taxawoon temm ngir ñi ko kidnappé daal di koy bàyyi mu daal di génn ci kaso bi nee nag li ni mel day daal di firndeel que ne ci réewu Sénégal ci bépp branche bi nga xam ne moom la sénégalais daal di nekk day taxaw temm ngir sàmmonteeg à ce que démocratie ñu daal di koy appliquer à ce que sénégalais yi daal di dund ci état de droit. nee nag lu leer ba moom mooy que ne détermination bi nga xam ne ak taxawaay bi nga xam ne moom la amoon avant ñu ko doon jàpp di ko tëj ci kaso bi ne ba tey détermination boobee ak taxawaay boobee daal di resté intact maanaam dara changé wu ci ne lu leer ba am moom mooy que ne lépp lu ko war moom ak réewu Sénégal lépp lu ko war ci taxawaay jëmale ko ci réewu Sénégal ne tey la ciy gën a daal di taxaw lépp lu mu daan wax tey la koy gën a mën a daal di wax. waaye tamit kii di Badara Gadiaga daal dinay xamal sénégalais yi que ne kenn sutut yoonu réewu Sénégal te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bañ ko ooyo woon mu dem daal di uyu ci yoonu réewu Sénégal waaye nag ne li ni mel teewul ñu war a andi ay réformes yu bëri jëmale ko ci système judiciaire bu daal di nekk ci réewu Sénégal te ne si lu yàggul dara dina daal di amal ak conférence de presse daal di àddu moom ak sénégalais yi jëmale ko si li ni mel. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.